moom la ñuy wax Sidi Diop l'enfant de Tivaouane l'enfant de Guédiawaye l'enfant de Sénégal l'enfant de tout le monde mu nekk yi nga xamante ni nee naa la bientôt gisoon nañ li nga xamante ni bu yàggul rek gisoon nañ li nga xamante ni moo yoroon ay natoom mais tey yàlla def na ñu gis image yu nga xamante ni bokkut ak image yu ñoo gis image libération lañ gis maanaam yow tey soo doon gis tey image bi ak ful bu nga xamante ni sama yaay ji gis nañ ko fële nga xamante mooy tribunal maanaam sa xol lu may def loo yëg daal en fait la nga yëg. waaw dañu naan alhamdulilah. ndax waa kay image baa ngi noonu sax waaw image bi waaw mu ngi noonu waaw kay ndeysaan Sidi Diop nag nekk suñu frère. waaw di woy lu neex. xol yi di féex ba romb péex. kon tey lu mel nii bu ko dalee. waa ndogal bu wàcc ci kawam. doomu Sénégal yëpp waxuma la sax Sénégal mais àdduna wërngal këpp yëpp dañ ko doon ñaanal. jàmm ak salaam. ndax nag la ma naan lu dul jàmm ko gën. wallaay mbay. te nit boo toogee te amoo jàmm seetal sa bopp. dëgg la. te Sidi. munuma ne. ñàkk na teggin réew na ñu baal ma ci kàddu gi. dëgg la. ndax yar lañ ko xamee. man nga baal ma sax mais image yi ba ma koy gis sama yaram dafa daw. dem naa attention maanaam man beneen image laa gis. billaay parce que Sénégal gi ma lay wan ñëpp benn lañ. waaw xola ndeysaan. kii mel ni Matar Diop Subatel. moom la waaye di ci nuyoo waale nag aada mu ngi ci. ñu bëri. waaw ñu ngi ci ñoom Boucher ñoom ñëpp. ndax dama naan gis nga lii. dalay won ne rek Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. ndax tey ba mu amee ndog-ndog. ku mel ne Wally Seck. jóg na ci taxaw. def ci lam ca war a def. ak ñeneen ñoo xam ne. bëgguñu sax fee. kon mu lay waral ne loolu jàmm ko gën. te Sénégal dañoo bëgg jàmm. ndax seen doom bu nekkee ci naqar nekk ci métit noo def rek ñu am luñ ca def. wallaay bay. te lii jàmm la. ñu koy ñaanal tamit. ndog-ndog la. ndax ndog-ndog ñëpp lay dal. nattu bi yàlla na fi yem. te yàlla na ko jural ay succès. amiin ndax nag bi mu taxawee janoog procureur bi. yaruteem dalam dafa jéggalu. ne moom moo tooñ moom moo juum. te nag ku juum jéggalu. dañ lay jéggal. dagam yàlla mooy jéggal asuma ak ñun suñu biir. te dañ koo jéggal ne ko nag bu mu la dalati. te yaakaar naa tiré na ci leçon. lii du ko dalati ndax. jural na ko. lu bëri waaye jàngatal na ko àdduna. ndax baax yaay. àdduna toujours dañ naan. bu la ndog dalul nattu dalul. doo xam lu bëri. dëgg la te yoonu ndaw du gaaw. wallaay mbay. ndax yoonu ndaw faamu muy am. ay tëbëk a jóg. ay pax ngay teggi. waaye nag am na pax boo xam ne yàlla da la cay suruxal ndax mënta ñàkk. dëgg la te bu la ca yàlla suruxalee boo ca xasee ba génn. àngal la di nga xamaat fa ngay teg sa tànk. dootoo tëb ci pax. te fooy teg sa tànk da nga koy xam. sama yaay yan kenn defal jàmm. maanaam si kaw Sidi Diop sax dafa am beneen cas bu mu ci déggaat. mooy ban maanaam li nga xamante ni mooy amende bi. 150 000 la. mais si biir dama dégg nga tudd ci Wally Seck. su ñu bëri comme lu ngay wax ni nit mu ngi dugal loxoom fu nga xam ne kenn du sib kenn du comprendre. dëgg la fekk na moom ak yàlla kese ñoo ko def. wallaay dëgg la. mais amaana nit a ngay déplacé fu mu nekk dem seeti nit. amaana yéeniwul ko jàmm. dëgg la. nit a nga toog fu mu toog. di lijjanti lu muy lijjanti ngir kële génn ci lu ne. xam nga loolu day am. mais dégg ci ay wax yu nga xam ne ñu ne Wally Seck demul rendre ko nga xamante ni mooy visite Sidi Diop. posté wul Facebook am posté wul Instagram am ni Telegram ni extra. deful ci dara. léegi nag ma déggaa ci benn version. ñu ne may sa biiga maar ki nga xamante mooy farmaareem dinaa ñëw si sa xarit bi sa waa ji. dinaa ñëw si sa waa ji. utal na ko ay avocat ci lu ma dégg. dëgg la. utal na ko ay avocat pour ñu taxawu ko. kon ma jàngee ci leçon ni ñu nga xamante ni dañuy wax buñ faral miin nit ki ne. moo wax lii rek. waaw nañ ko def noonu. waaw surtout loolu. comprendre nga parce que nit du déplace ñëw tribunal nga gis ko nii rek ñu ne ok waa ji moom ñëwoon na fa diw ñëwoon na seet si Sidi Diop amaana bon seet si boobu mu seet si ko xam naa ne sax bon da ko def ngir nit ñi nii rek. mais nit yi nga toog suuf def lu exceptionnel. moo tax kon lu nga wax sa biir wax dama koy dëggal maanaam artistes yi ñoom ñëpp benn lañ yàlla xam na ko. amul xajji amul seet. gis naa si aussi tamit benn artiste bu ñuy wax Ousmane Bongo. waaw mu ngi jàkkaarloo journaliste yi naan Sidi dañ ko seetaan. journaliste yi ne ko ñan ñoo ko seetaan mu ne ko yéen ñi xam ngeen ne Sidi dañ ko seetaan. wax ji ne dañ ko côté. kenn comprendre na la naka la. moom artiste la mais warul indi li nga xamante muy manque de communication si diggante moom artiste yi. moom artiste yi boo gisee Matar Diop Subatel. waaw mbaa xam nga ne kenn dàq ko communiquer ci dëkk bi. wallaay mbay communication rek la mën. te baax gën ñu ngi koy ñaanal. Diop. yal na yan bi oyof. amiin waaye déggoo ko benn yoon mu def. sotti wax déedéet. moo tax. man dama naan ñun nañ maandu.
gis nga yàlla gëmul nelawul dëgg la te du jaawale Déedéet. te lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko wax naa ko sànq répété nga ko am na koo xamante ne nit day am problème mu toog si jaadaam yor kurusam di la ñaanal te xamu la wallaay dëgg la yow mii baax yaay ñi la bëgg te gisuñu la ñoo ëpp toujours nañuy fàttaliku loolu moo tax yooyu bu amee ku ci nekk rek na def lu rafet wax lu rafet ndax ëllëg mooy tax ndax Sidi merewul kenn déedéet merewul kenn de Matar tamit merewul kenn ndax lii am na nattu la yàlla moo ko def nattu la mënoon na dawal oto bi fii ba suba te oto bi du am Wallaay problème dëgg. mais yàlla bu ne tey jii tey da lay teg nattu bi kenn mënu ci dara mi def mënu ci dara te yàlla moo ko teddil nattu bi moo ko teg nattu bi teggil na ko nañ ci wax lu rafet wax ci lu ñaaw ndax ëllëg man de loolu laa gis c'est ça sama yaay ji lam tooroo Dakar macha allah nii de la ko analyser mon ami valeur noo gisee aussi tamit actualité Sidi Diop bi comme sànq ba la ñu ngi koy waxtaanee yow peut-être am na ay am na lu tuuti loo si mën a sànni ci li nga xamante mooy kaw Sidi Diop bi dëgg la waaw xam nga Sidi dafa doon ndaw boo xam ne dafa nekk ci aar waaw te aar dafa doy waar Sidi gis nga aar ak coow ñoo ànd te Sidi amul benn problème man Sidi yaa aw moo tax ma miin ko yaa aw rasul yaa aw rasul da daan def ay soirée di def ay kii yaa aw da daan ñu dox ay ticket jox ñu ay car ñu dem mais yaa aw rasul ak Sidi amul lenn luñ ko yoon ay waay lañ ay waay lañ moom moo tax ñu miin sama ko xarit bi gis nga dañ daan baax def ay yaay soirée yii moom moo tax ñu miin ko d'accord mais yaa aw rasul ak Sidi la ñoom ñaar amutoon si lu nekkoon non kon c'est bu que bu na xam waaj nga- nangu wala xam nga sénégalais ñoom buñ gisee nga jege nit rek waaw. bëgg ko te yàlla tax dañ lay dëkkal foo dëkku dañ naan kii dafa xam nga rek yaa ma gën a xam mais ñun yaawa xam nañ ko ñu ñëw dëkk dëgg la ku baax a ngi noonu ku yaroo kon de yaa aw rasul na ma baal non c'est que maadaam loo ko waxal ah waaw waxal naa ko lu bon kay xoolal gis nga Ma baal. yi nga àddina nit mu ngi giseel nit boo dëkkul ak moom doo ko xam dëgg la yaaw ñu dañoo dëkk ak moom dëgg la man dama kaa bëgg man dëgg la ndeysaan li ma koy woo téléphone sax bariwul ndeysaan parce que bëgguma di ko déranger wala affaire yooyu ndeysaan day liggéey da nga xam àqu nit non day liggéey ba pare bëgg yaayam ndeysaan yàlla na ko yàlla xare àjjana amiin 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 waay man dama daan liggéey wàcc ñëw kër yaayam toog nii ñuy waxtaan man ak moom bugguma sax yaa woo xam ne jaar naa fa ndeysaan ba ni mu génnee àdduna ndeysaan mais noonu yàlla la na ko yàlla yërëm amiin amiin mais waay yaaw ku baax la Sidi nag ci aar bi la nekk mook waalee fi ne mook waale ñoo fi ne Sidi waale kese ñoo ne ci aar bi ñoo ne ci aar bi parce que ñoo ne si kaw boo ne waali na Sidi dëgg la boo ne waali na Sidi boo ne Sidi boo ne Sidi da nga siy teg xis mbaj yu ndaw ndawaan rek mais ñoom ñaar daal fu mu toll nii ñoo fi ne baax yaay li ma la mën a baax xamal yaay daal ah waaw baax na li ma la yàlla mën a baax xamal na daal mooy wërsëg moom suñu borom ma koy joxe loolu kenn mënu ci dara dëgg la dëgg la wërsëg suñu borom ma say joxe faramaaren bi moom xol bi moom xolu jamaa la man xam naa si dara ndeysaan moom waali du jàppal kenn en xamul loolu sax non sama saar gi ñoo nekk si télé di jaaxase rek non xamul loolu moom xamul lu bon Wally Seck laa wax de man xamul lu bon xaw ma ñeneen ñi de mais Wally Seck mi way xamul lu bon parce que man fréquenté naa ko xam naa ko yow da nga fréquenté waali bu baax sax nii wala à l'époque non à l'époque li ma lay wax nii yàgg na xanaa xamoo ne Papa Thione yàlla na ko yàlla yërëm te xaree amiin ko waay àjjana amiin Papa Thione rek laa mës a gis buntu këram man dama fa daan toog ay doomu aadama ñëw mu leen di wax ne leen waxal ma seen wax ma sa problème ma fajal la ko ci Papa Thione laa ko mës a déggee wax ma sa problème ma fajal la ko ci Papa Thione laa ko mës a déggee ba pare man ma fa yóbbu ay nit mu leen di fajal seen problème yow mi man ma fa yóbbu ay nit Papa Thione di leen fajal seen problème ñi may wax ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax ah man lam torodu bu fa lañ nekkoon man jaaxal na ma léegi man dama ko bëgg a laaj foofu waaw allez vas-y maanaam wax nga lu am solo mon frère borom Tëngéej ñu ngi nuyu yaaw de rasul de passage wax nga ci sama xarit bi rafet sama waa waay sama xarit lijjantil ak moom sama waay man daal am na lu ma waxoon ci moom de dinaa la ko présenté sama jigéen la déggal loolu ndeysaan waaw di ma présenté ku baax non non sama jigéen la léegi dama bëgg a xam ndeysaan xam nga da nga wax sànq lu am solo nga ne Wally xolu jamaa la ñu ngi koy nuyu waaye nga wax tam ci Papa Thione yal na suuf oyam ci kawam ñu koy ñaanal bu baax a baax vers quelle année nga fréquenté Papa Thione ba ñëw ci Wally mën nga jàpp mën nga ñu leeralal foofu waaw mën naa jàpp kii bi année bi
je pense que c'était en 2014. 2014 2014. merci 2014. 2014. waaye xanaa da nga kaa bindoon. non bindu ma ko. non bindu ma ko. 2014 parce que am na benn photo bu ma envoyé. dama gis ok. c'est en 2014. waaw ok. 2014. yàgg trop. laa daan ñëw këram dama daan jël man individuellement. jóge Tëngéej dem këram toog ci buntu kër gi. di ko xaar mu génn. mu ko xaar mu génn boobu Wally Seck bu demee géewi ji ba ñëw. day nelaw man damay toog di xaar Wally Seck yeewu. c'est ça. 5 heures lay yeewu kër papaam la dëkkoon. léewul di amul garde corps amul dara. dëgg la. gaari otoom nii. maa ngi fàttaliku première micro d'or bi ñu ko njëkk a jox. première trophée bi ñu njëkk a jox Wally Seck. jël image Pape Thione maa ngi moom a naroon ànd. ndeysaan yal na ko yàlla yërëm. amiin waaye sama yaay. Pape Thione ngi. lay. yal na suuf yoof oyof ci kawam. nit ku baax. première micro d'or bu ñu njëkk a jox Wally Seck. ki ma doon ànd ak moom ñëw fii. got maa ngi moom ñoo naroon ànd moom ci boppam man ak moom ñoo naroon dugg jotee Wally Seck dem si sees dañ ko joxee. boobu maa ngi fa daje ak ay ñoom Fadiga. ay ñoom El Hadj Diouf. boobu dafa yéeg def première partie ñu jox ko micro d'or. micro d'or lañ ko jox. si. mu wàcc daal oto dem ñibbi. boobu këram rek la daan fanaan amul gàddu koor amul dara. Aliou Seck laa daan fekk si buntu kër gi ñu toog di waxtaan ma ak moom. mu def tenter moom xam nga football la mu bëggoon moom. maa ngi fàttaliku bu ma bëggee gis Wally Seck. nii toog ak moom. boobu mu ngi dëkk en face yëngu leen. Aliou Seck moo woote téléphone foofu. ne bàyyi leen kooku mu dugg. parce que kii li muy ñëw si kër gi bari na. moom def na devoir am man sama xarit la. ndeysaan. Seydina Aliou sama xarit la man moom sama xarit la moom xam na loolu. yoroon naa ni war a ñoo diggante téléphone. mais xam nga rek jamono ji léegi mooy loolu da ngay def ba tas ba tas. kenn wóorutul kenn. ndeysaan. mais kër googu. añee naa fa. reeree naa fa. dikkee naa fa lu ne def naa ko fa. lan mooy seen problème mu jékki-jékki rek. lépp neexoon mu jékki-jékki kase. ah baax ah yaa. waaw c'est très waaw. important ah sama yaay ji. waaw léegi sa jàmm yàgg. loolu soo ko soo laaj. jege woon café Touba jox ma naan. da nga xam sama point faible. laay. boo jege dama la woon café bëgg. Touba rek daal di may jox billaay ma dama la boobu. bëgg. yal na si jàmm yàgg man fii ku ma tëkku ne yaa may dimbali foofu. jeex na. acca wuyu ci loolu. waa xam nga da ngay dem ba benn moment boo xam ne. ah. dootoo amati jot dem kër ga. mais penc ma dama daan dem penc ma. fan mooy penc ma. penc ba dama daan ñëw soirée. waaw. waa Papa Thione bu joué première partie. maa ngi koy fàttaliku sax mu ngi doon xas photo bii nii ma àndoon ak moom. mu ngi doon xas moom ci boppam. naan ñu léegi da ngeen bàyyi may joué première partie ba pare. ngeen toog di xaar Wally waa. ndeysaan. ma ne ko ma xool photo bi ndax rési dinañ ma ko mën a zoomal si c'est possible. ma ne ko jamono moo tëddee noonu. d'accord. da nga daan woy nit ñi di ñëw. léegi sa doom moo xew. Papa Thione yow da ngay xaar. mu ne gis nga yow moom. ku ma sonal nga mais kaañ taxaw nii ñu fotow. ndeysaan. ñu moo dem si yàlla si. ndeysaan. moom ak sam benn xarit laa yóbboon moom tamit musul dem penc ma. mais jour boobu ñoo àndoon. ñu dem penc ma foto ak moom. mu doon ku baax nag tamit. Aba tamit jour boobu. Aba jëndal naa kaas café ba taay xam nga nit ñi. xam nga àddina. alors kii fa la génne yow kii kay. gis nga àddina. waaw. àddina gis nga booy wax. waxal dëgg te yàlla tax. waxal dëgg te yàlla tax. am na solo. lu am solo nga noonu. waaw dëgg dafa mooy njëkk mooy. Aba xam nga fa laa xamante ak moom de Sen TV. Sen bi muy def TV. yendu leen. waaw. si laa miinante ak moom. ndeysaan. dëgg la. ñu dajee penc ma. xam nga da lay tooñ ñëw jënd ma café ma naan. ndeysaan. mënoon na ma jëndal camion café waaw. moom ci boppam. mais jëndal ma café la lay wax. jëndal ko café mu naan parce que dañ daan bëkkante foofu. man dama daan dem penc ma du ma dugg dama daan taxawaalu foofu. taxaw rek. naa dégg waale musique bi rek ba fajar. ma dox ba pompier jël oto dem ñibbi. te loolu rek moo taxoon. neex na ma te ba nii may waxee yoon dama kaa bëgg. yow dañ la gàllaajoon. non c'est dañ la gàllaajoon de. Gis nga- yéen yi du nen. gis nga maa ngi fàttaliku waaw. waale da daan toog mercredi bu soirée wul. ay mbokkam dañuy waye di. ndax lan. maanaam ñi nga xamante ne si ñoo ko jege. dañuy waaye di duñu xam fu ñuy soirée yi. d'accord. boo demee mbedd almadi yi. da nga fay daje ñoom. gis nga police ku baax a ngi noonu. ndeysaan. ma xamal la ko tey police. ku baax a ngi noonu. dañ daan daje almadi ma ak moom. di ñaar. bu waali tëggul. xam nga fa la ñuy dem. si baaba. baaba mooy kan. baaba mel baaba bi da nga bëgg ndax baaba xam nga ko. baaba. waaw baaba ma loola. non baaba mi soirée baaba.
est-ce que doo ko présenté. waaw na nga ko présenté. waaw après na ma après nga présenté ma Baba ba xam ko. Baba soirée Baba léegi mu ngi tëgg fii nu mu tee sax fii Guédiawaye. Ravin léegi Ravin lay tëgg. Ravin night club. soirée Baba la ñaan daje Almadi 5. dëgg la bu Waly tëggul fan la ñaan daje ñun ñëpp waa kër Waly Seck yi ñun ñëpp. ay Pawlish toog nii ñu waxtaan ba Pawlish yore sa vélo. ñu la ñaan toogee di waxtaan ak moom. tey est-ce que Waly tey boo ne woon tëll tey di dox gis Waly boo ne ko Waly Seck dina la xam taxaw saafonte ak yow ndax loolu mi ngi am seen diggante ba tey. waa d'accord xam nga Waly. loolu gëj na maa gis. dafa yàgg. loolu amatul. gis nga tuddee woon nañ ko benn lamb esat bi ñu tuddee woon Papa Thione. këram laa yendu fa laa añee fa laa reeree fa laa ndikkee. est-ce que nekkul nam si yàlla si Gaston. moo ko tuddee woon moo ko tuddee woon. esat ba muy dugg di ñëw di woy si naan. waaw. woy bi chanson. yaa ngi gàjji gi. ak lan. jiin palman ba waaw. gis nga boobu. déggal loolu. gis nga boobu. neex. këram laa yendu. bi mu demee seen TV di indi matériel yi. waaw man maa ko doon jàppale matériel yi ñu koy wàccee bundu këram. waaye man ba tey mon frère de Tëngéej. ñu toog nii di waxtaan ba ma naan da ngay dàq Amady Badiane jël ma. pour nga fecc. man maa dàq fecc Amady Badiane. déggal loolu. bilaa du caaxaan. waa léegi man. xanaa xam nga gis nga nit. mooy li ma la wax sànq dafa am solo. nit lépp looy wax. ma doon lu dugg ci yow. parce que nii dama ko téye woon. ndeysaan. parce que dafa yàgg ci man. mais est-ce que sama koñ. est-ce que Régis duñu may benn son mu ñu kii. waaw ñu def nag. ñu suus. voilà. non tànk bi day xaw a métti moo tax. gis nga tëngéej ji ma kon dëkk ñoo ko let. tëngéej ji ma dëkk maa ko def tëngéej ji ma dëkk. waaw tëngéej maa fa njëkk a jóge fii dem dafa incarné Waly Seck. ndeysaan. tëngéej laa wax de nga tëngéej laa. maa fa njëkk a incarné Waly Seck. parce que waaw dama daan léegi ñëw man daal sama question bi tamit boo ma ko tontu woon. rek mu neex mu neex. waaw nee naa Waly Seck ay nitam dalee na fonk. ay nitam dalee na bëgg. te yow nu ma la déggee ci ay nitam. yu ñi nga xam ne ñoom la njëkk a xam. baax yaay. tey nee naa la est-ce que tey Waly nekk fenn. di jouer wala mu toog benn xew ngeen daje. nga ne ko Waly Seck. mën na jaar sa tur. man loolu laa bëgg nga ñu ñëw ci. non xam nga mën na ma damay fàtte. moom laa lay wax léegi. mais ñi ko jege. ñi ko jege laa wax. mën naa la citer ñoo xamante ne si tey bu ñu ko woowoon téléphone tag ne ko Pape si te dëkk Tëngéej numéro yi mu la daan wooyee mu ngi nii. da daan ñëw penc ma di man penc ma dama fa daan dem di fomp fi muy toog nettoyé ga nii. bugguma feeñ man bugguma fës. bugguma di photo sama bopp di vidéo. dama ko daan fomp nga photo bi ma am nii. waaw. ñi nekkoon ci biir penc bi. waaw ci biir penc bi laa wax de. ñoo ma ko photo parce que dañ naa man yow kaa ñu photo la parce que sonn nga trop sa waay. ndeysaan. buntu kër Papa Thione am na benn garde corps bu fa nekk koo xamante ne si nii depuis Papa Thione ba léegi à l'époque laa wax de. ba Waly di football ba léegi ma nga fa ba léegi nii ni may waxee yow. kooku moo xam ni may wax. ma daan ñëw ci buntu kër gi di ko fekk. ndeysaan. ah kon yàlla baax na. non il faut ñu def link bi il faut ñu def ko. mais nag wuy ma waaw Waly Seck waaw ñi ngay saaga waaw. lay teral sàkkantuma ñi ko daan dimbali. waaw yàlla tax waaw. da nga koy saaga mu xëy teral la. wallaay. xol bi xolu jamaa la. ndeysaan. man ñaa la mu teral ma ñàkk ma teral. bëgg nga ko bëgg naa ko ba pare. kenn mënu ci dara. mais ñi ko jege. ñi nga Pa Modou Mbaye. waaw. Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye sax xam naa moom li ma koy wax nii loolu mooy première. spécial ndéwénal bi ñu defee sous-président. waaw waaw moom ma taxawal mu sol benn sorte jean. ma ñëw nekk nga booy bi kenn du ko téye. day dem boobu titi bi nga xamante ne si nii. comme affaire bi commencé wul moo war de première partie. samay tànk la gaare. garde corps am di ma daax. ndeysaan. garde corps titi mais boobu titi gisuguma. des fois Ndiaye sama xarit bi sama yaay ji. ma ne ko saa loo may ba ma xëy nii kii maa moom loolu démb da ngaa xamul la xew rek bu wàccee verre bi su ma gisee di nga puus. ti tey borom wayu réew. far yàlla mu wàccee verre bi jàkkaarloog man ne ma Pape kaay ma ñëw. ñu taxaw maag moom di waxtaan mu may laaj suñu waa kër di ma laaj sama papa. ma woo gardien bi ne ma gis nga bàyyi leen di ba ma xaar di toro xaar nit ñi yéen a soxor mais nit ñi ñiy way artistes yi soxoruñ. parce que man xam naa si dara. kon daal. baax yaay. li gars yi di wax waa naan buur aayu dag yee aay. waaw. kon daal. su ma la déggee Pape wax jooju. yow dund nga ko. dund naa ko bu baax sax. d'accord. xanaa xamoo Aline Seck. mooy frère Waly bi. moom rek. su woowoon Waly rek
bu ko expliquer man li may expliquer rek damay woo. ah mu ngi lay déglu de. 221 su ma paree sax dama koy woo. yow yoru nga numéro bi parce que sànq waaw. su ma paree dama koy woo xam nga Seydina Aliou. dañoo daje soirée Wally Seck ba taay. maa ngi moom te sama gars la woon. mu doon ko baax nag. def na le tout ba Wally doon woon dara moom boobu mu ngi fubal mu ngi toog si buntu kër gi def na le tout pour may gisante ak Wally moom. boobu yoru oto yorul dara. yee tani ji wasaana comme baax yaay jot na ci nii. non jeex na jeex na. dama daan jóge fii dem ba foofu mu jaay ma ticket. Wally Seck ma dem Grand Théâtre. jeex na du ma fay kenn. non man Pape su ma déggee ay waxam yëpp. maanaam dafa rayante pour Ali te dara xewgul boobu. à l'époque dëgg la rayante pour nem si yàlla si moom mi nga xam.